ñun li ëpp ci li ñuy doxal yépp ci sentiment lañ koy dox souvent sentiment boobu moom ngay sentir que bu nit xaroo dañuy fàtte gravité li mu def di ko yërëm ngir xëy na bakkan bi mu ñàkk te moo ne day sentiment bi ngay yëg ci bu nit reyee boppam doo ko yëg ci bu nit reyee nit bu nit reyee nit li ngay njëkk a yëg mooy kii dafa soxor wala dañ koo war a def ni moom wala li mu def nii jaaduwul te rey nit ak rey sa bopp amul différence rey bakkan la yàlla di tere bakkan bi ngay rey ndax sa bakkan la wala bakkanu jàmbur la amul différence ki rey boppam ak ki rey nit ñoo bokk àtte amul différence am sax borom xam-xam yu osé wax na rey sa bopp gën a garaaw mais li ngay sentir nit bu reyee boppam day mel ni deful lu ay victime la moom dañ koy mujj yërëm mais bu reyoon beneen bakkan duñ ko yërëm amul différence ak dund rek la dakkal te dund gëm dakkal moomu ko alalu yàlla la wala taqtulu anfusakum doomu aadama moomul boppam sunu borom dafa ne bu leen rey seen bopp yàlla mu ñu fi xam na kañ lañu fiy jële yàlla moo bind àddinaam xam na ko ku sa dem jot mu jël si la te du tardé laa yastaaxiru saatan wala yastaqdimun nee na kenn du rati une seconde waaye du ma anticiper kenn une seconde laa yastaaxiru saatan wala yastaqdimun léegi mu ne doomu aadama lan la yàkkamti jaru ko wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp kon nit amul droit rey boppam parce que moomul boppam sa jëmm ji yàlla moo ko sàkk daf la ko dénk bàyyi la nga di ci jëfandiku nu mu ko neexee heure bu ko neexee mu jël si la preuve que bés dina ñëw li lay wan ne sa jëmm ji moomoo nga bëgg a dox doo mën a dox te bu doon sa sago nga dox kon xam nga li lay doxloo newul ci sa loxo bés dina ñëw nga bëgg fi des ñu jëlee la fi li la wër yépp bëgg nga des fi nga jëlee la fi kon nga xam ne moomoo sa bopp dañu la moom nit dafay layoog yàlla bu reyee bakkanu boppam kon loolu foog ñu bàyyi ci xel mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy oyofal ba bu ëllëgee ku toll ci xat-xat mbaa ci jafe-jafe mbaa ci ay naqar mbaa ci fitna defe ne solution bi mooy bàyyil ma faat sama bopp su ko defee ñi ma teg lii daañu ko réccu kenn du ko réccu kenn du ko réccu gis nga mbokk mii di dakkal dundam gi nii naan amaan na su ma ko defee mu nekk leçon du nekk benn leçon gis nga nit ñi jour bi ñu ko ceewee lañ koy fàtte li daan xew ci famille wam mooy continuer di fa xew li daan xew ci xaritam yi mooy continuer di fa xew li daan xew ci école la mooy continuer di fa xew du changer virgule ci dundinu nit ñi benn problème dara parce que ay junniy doomu aadama xaru nañu avant moom après moom ñeneen danañu xaru dalay wan ne xaru bi du solution njuumte kese la mooy doomu aadama bu yegg ci xalaat boo xam ne jàpp ne ni lii mooy dëgg te fekk dafa juum nit du rey boppam ak lu ko mën a dal bu sa dee jotul bàyyil yàlla sa bopp bu dee jotee mu jël si la soxlawul nga yàkkamtil sa bopp naan ko maa ngi ñëw te yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya udiba bihi yawm alqiyama nee na ku jël dara rey boppam fii ci àddina loolu mu reyee boppam moom la ko yàlla di mbugalee yawmal xiyaam bu dee paaka la jël jam boppam dee nee na buy dekki dañuy seen mu jël paaka di jam boppam bu dee posan la naan moom lay téye di naan di barasti ko ak moom bu dee dafa yéegoon fu kawe daaneel boppam mbugalam di yéeg ci safara si di daanu ci suuf ila ajalin musamma en ci yàlla musal bu ko defee loolu ñu bàyyi xel ne àddina fa ànd ki jafe-jafe ànd ki xat-xat ànd ki tolof-tolof ànd ki feebar ànd ak musiba ànd ki balaa loolu du dañ ci àddina amul lu fi nit du dund lu kenn dundul amul sëñ bi ñëpp am problème mi ngi desee rek ci yow am courage yu taxaw tenir ba xam lu yàlla di dogal walla nga nekk ragal yonjax daw parce que xaru daw rek la du leneen lu dul daw waaye wallahi àddina bi amul lu doomu aadama di dund te wéet ci
feebar booy jàmbat am na ko ko yor jafe-jafe booy jàmbat am na ko ko yor te amaan na déggoo ko te mi ngi ak moom yow nag boo reyee sa bopp mooy da ngaa daw da nga ñemewul jafe-jafe yi ci àddina da nga koy affronter jullit nga jullit day am ngëm kenn waxul dara mettiwul de waaye li metti da nga ciy mënul dara boo ci mënul dara da nga ciy déglu yàlla wastainu bis sabri was salaati jullit dafay jàng muñ dafay jàng jaamu yàlla da lay dëgëral ci tolof tolof yeeg jafeñ-jafeñ yi ngay nekk nga mën a tenir taxaw téye ko yooyu foog ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax xam ne doomu aadama balaa yi dal ci kawam récompense dong la koy jural tey loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de moo ne maa yazaalu lbalaau bilmumini wala almuminati fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa allaha wa ma alayhi xatiatun sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit balaa yi du ñu dañ di dal ci moom gis nga à chaque fois ay musiba ki balaa danañ di dal ci moom nee na di dal ci ay doomam moo xam góor la moo xam jigéen la di dal ci boppam di dal ci waajuram di dal ci lépp lu ko jege nee na ba ci tolof tolofu alalam mu ne waaye loolu du dañ ba bés ñëw rek mu dajeeg yàlla fekk set na wicc ci bàkkaar bu mu mës a àndal waaw ci bàkkaar bu mu mës a àndal kon tolof tolof yi yàlla tegu ko nii rek muy lu naturel déedéet dafa am lu ciy topp récompense boo xam ne amaan na munoo jaamu yàlla lu la ko may ñu fayee la lool waxaat ne itam ne maa yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala adan wala gammin xatta shawkati yushaakuha illa kafara allahu biha min xataayaahu yon sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn natt bu yàlla di teg ab jullit mbaa fitnaal ko mbaa coonaal ko wala teg ko njàqare wala fitna wala loraange wala jafe-jafe nee na ba ci dëkk nga dox sax dëkk jam la dëkk mooy bant yu sew yooyu di nekk ci garabu sump wala garabu déem nga xam ne cat li day sew ba mel ni puso wala xaaxaam wala ndagg nga dox mu jam la ci tànk nga yëg ci métit bi mu ne donte métitu dëkk bu la jam la sax sunu borom daf la koy sempil bàkkaar kon doomu adama lan la dund la extraordinaire parce que yow li lay dal amul lu ci neen bu la dëgg jamee ñu dindil la bàkkaar bu nattu dalee sa kaw ñu effacer la bàkkaar lu la naroon a yóbbu safara ñu fanqal la ko teg la ko feebar dañ bi feebar a gën a yomb safara de parce que fii loo fi mës a nekk da nga gis ku la ko jooyle mais fële kenn da la dul taxaw fii au moins sa famille danañ taxaw nit ñi daañu la yërëm fële kenn dafa dul tal kenn li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku nekk da ngay am lu la doy sa baay du laaj sax doomam jabar du laaj sax jëkkëram yaay du laaj doomam ak lim koy bëgg-bëgg parce que du ko tal fii ku fi ne ci jafe-jafe day néew mbaa mu bari waaye da nga am koo gis de sa mbokk mbaa sa xarit waaye dana am ñu taxaw sa wet mën nga ko xeeb nag fee kenn da dul taxaw sa wet kon mënuñoo wecc kon jullit yi foog ñu xam ne ñoom seen pas-pas nekkul ci su ma amee lu ma naqari ma rey sama bopp loolu pas-pasu yéefar la parce que dañoo gëmul ne àllaaxira am na dañoo jàpp ne buñ deewee lépp jeex déedéet boo deewee jeexul de kon su ko defee ñu ñaanaat ndaw ñépp ñu delloo si waat xel yi xam ne àddina kenn mënu fee nekk di am lu la neex saa su nekk loolu mënta nekk te jafe-jafe yooyu moo lay def góor de moo lay def jàmbaar parce que nit bu dul jànkonteeg ay jafe-jafe ak i tolof-tolof du def benn effort waaye nga jëmmarloog lii di jafe ci àddina muy metti sa côté ngay muñ waaw bu laajee xiif nga xiif bu laajee mar nga mar bu laajee coono nga coono loolu moo lay defar ba nga nekk nit ku dëgër waaye koo xam ne sa dara jafewu sa lépp di dox loolu da ngay dem ba da ngay mujj sax yaafus waaye jullit piir day am tolof-tolof même bu sa àddina jagoon ba yuutu ji woo dara sax na la yàlla di teg ay feebar léegi-léeg nga yëg metit di yëg ne àddina ku fi nekk xam ne dañ koo njar ak ay metit ak i jafe-jafe fa in tasali dunya
fa inna ladidaha bi durrin wa bu'sin wal bala'in mashrubu nee na àddina bii li fi ne di bànneex ñu tuddee ko bànneex dañ koo njar ak ay jafe-jafe ak ay metit ak ay feebar ak i naqar yàlla ñu yàlla musal ci am jafe-jafe sa xel mi dajul dara lu dul xaaral ma xaru ndax mu jeex du jeex parce que day continuer te sa xaru boobu noonu nga reyee sa bopp noonu ngay continuer ba nit ñi di dekki noonu ngay continuer ba biir safara yàlla rek a xam su neexee sunu borom nag mu yërëm ko su neexee sunu borom mu yërëm ko parce que loolu ci coobare sunu borom la nekk xaru tamit taxul nit ki nekk ab yéefar léegi-léeg nit ñi ëppal sax ba wax ni nit bu xaroo kenn waru ko jullee kenn waru koo ñaanal kenn waru koo suul ci armée lu jullit loolu moom kenn waxuloo parce que li tax ñu sanctionné ko mooy dañoo jàpp ne jullit la bu fekkoon ne kay yoonu l'islam nekkatul ci moom kon l'islam du ko teg benn sanction mais dafa jàpp ne ba léegi njabootam bu juum la dañ koy jullee nit bu xaroo dinañ ko jullee dinañ ko ñaanal dinañ ko sang dinañ ko sang dinañ ko suul ci armée lu jullit yi lenn lu ñuy defal ab jullit bu deful dara luñ koy xañ amul lenn rek la ci borom xam-xam yu wax ne sopp nañ ñu def ko mooy ñenu jàpp ne ñoo yor kilifteef ci diine imaamu ratib ba xalifa ba ka jiite kàddu ya ñu bañ a assister loolu ñu bañ ko assister ñu bàyyi rek jullit yi defal ko seen bopp waaye buñ ci dugal kilifa goo xam ne dafa porter ab cër bu mag ci diine ngir ñu gis ne lii mu def lu garaaw la loolu rek lañ ci jublu mais du yéefar dinañ ko ñaanal jullee ko lépp ñu defal ko ko waaye foog ñu def benn signe buy wane ni kii dafa juum ñu ne ñi ni yaakaaree kilifteef yéen bu leen dem waaye jullit yi dem leen joxeel ko àqam sang leen ko jullee leen ko ñaanal leen ko yàlla te bàyyi koog yàlla bu neexee yàlla mu duma bu neexee yàlla mu yërëm loolu domaine sunu borom la waaye li mu wax ne dina ko def dañ koy nettali